C'est cool, hein? Il y a de Paris. Voilà, il y a Alors, messieurs, dames, nous sommes avec Aba Nostres, un animateur, mais aussi des humoristes qui ne sont plus à présenter ce paysage médiatique. Aba, nous voulons les féliciter. Les endogues de Nostres, nous sommes 4 ans ou 5 ans à l'hôpital. Donc, vous avez un cadre de vie. Oui, des centres, pour commencer. Des centres, pour internet et les téléspectateurs, nous avons commencé à l'hôpital. Ni sante rek hein di sante ñep di sante ñima andal surtout ñima andal di sante ñi xam ñoo ci japp ñep parce que je pense bi moy 4e année bi ñukoy def fi donc suñu doole ñun kessé mënu ko deug la biñ koy soga def ñun kessé la mais gaay buñ la gisé nga nek ci lu baax dafa am ñu baax ño xam dañuy ñew bëgg ci japp donc di sante ñep quoi sante ñep wa albert waye première année bi lañ ko def bala ñu fi genn di dem biñuy def don yi di wër ci sali bala ñu fi genn di dem ñu ñew fi ñu jox ñu raaya ni ñu yene ambassadeur hôpital bi donc tay ji mënatuñ ko bañ kon chaque année ñu ñëw parce que tamit ay suñu dom ak suñu rak ak suñu neuf ñom ñofi nek donc mom motax chaque fois ñu def choix bi ci hôpital Albert Roy ñeneen nit ñu melni aba peut-être am dayo bi aba am jotul ñu congé len peut-être ñu dugg ci social bi ak yow mois bi nga def surtout mais wooré wa mais ñom ñu ngi xol na peut-être dafa am ño xam dañ koy def aba day and ak ay partenaire am and ak ay nitam bu koy def faaw ñukoy woné pour ñu xol pour que ñeneen ñi nga xam tamit bëgg nañ ko mën ko té xamuñu fuñ koy défé ñu mën leen ko wonalé mais am na ño xam tamit ñu koy def ci souf té kenn yegg ko donc ko xam rek ya koy def ci souf budé mën na feus parce que am na ño xam ni faaw ñu xol xam ni ñun am nañ li bëgg nañ ko def mais fan lañuy dem pour def ko faaw ñu leen koy wan donc ñi nga xam ni am nañ ko tamit té ñom duñ ko def faaw ñukoy def dem ci hôpitaux yi dem ci prison yi ak ci armée yi parce que amna ño xamni amna ñu soxla yu melni amna ñu fièvre amna ñu luñu fajo amna luñu jëndé ordonnance amna ñu luñu défé sen ay soins donc ñu sét len indi len yo xam dañ koy soxla c'est très important ba boy dugg ci hôpital yi gis xalé yi ban yeg yeg ngay am dom xam nga am li ci xam li nek ci am dom mu fièvre bu la né papa sama li day met sa aduna yépp mëna tukki donc nga gis fi ko xam mok dom nek nañ fi 3 4 mois ba 6 mois donc lolu budé da ngay nit faaw sa xol am lum laaj quoi surtout amna ci ko xamne liko aba di jox sax peut-être du am lum koy apporter mais gis jëmmi aba tout à l'heure gis na ben geste bu ben malade def moy wo tos bu kort ko c'est-à-dire lolu aussi amna lumuy def ci malade est-ce que yeen ngi koy baye wa mais lolu moy li gëna important hein tay ji lo yi ngi leen indil ak do yi ngeen indi ci ben fan lañ koy lek mu jeex wala ñaari fan mais tay dina am malade bo xamne bu gisee ben ñamaxit mbay wala tos wala aba genre dina koy fateliku tay ñun daaw buñ fi ñëwé won amna malade yo xamne ñoo lañ jox ñu lek biñ ñëwé lañ nangu tok juk sen papa yi sen yaay nañu do lañu dimbali ci moma bi ngeen fi nekk ngeen jox leen ñu lek donc loolu mo gëna important le fait que ñu lay gis yow mi nga xamni ci via plateforme yi wala ci tay bi lañ lay gis ñu gis dañ ni de vive voix donc loolu rek ça fait plaisir quoi quand on critique les sociaux qui sont filmés yo dañ defu jota yalla tax liste la ci nekk leneen mo nekk ci ginaaw yeen est ce que loolu dina leen mang la koy wax légui sama commencement wax xamna ni yaama déggul may nan la yeen say dañ ci and ak ay partenaire yo xam dañ ñu gungé xam nga ku né partenaire né visibilité wone limi def non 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 ma ngi ñew ci yow ma ngi lay wax tamit di la wax ni la amna ño xamni am nañ ko bëgg nañ ko def mais xamuñu fa lañ ko defé Sénégal boy julli nga japp ba sét taxawal di julli sax ñu né ki day wanéw donc li ñu bëgg lepp loy def nga koy neubut alors que nit ñi faaw ñuy gis li nit ñi def pour buñ déwé ñu mëna ño sédé sinon bo baye ak sa bop nit ñi duñu séré lu baax té ñun ci li ñi nekk ay fi fo ak tiaxan dafa xawa bari lepp dañ leen koy wan kenn du wax donc buñ leen won lu baax nañ ko jël ñu consommer ko comme ni ñeen woné ambiance bi ak fën bi ak yoy li sax jakay man li sax fogg na mom lañ wara gën di woné motax ñi critiquer mom da nga leen bayyi rek ñi critiquer wa ñun ñi ko nit def après hôpital bi fan moy benen destination dañ dem ay yëmbël donc war nañ dem yëmbël je pense que le 27 dañuy dem yëmbël le 3 ñi ngi fi nga xamni mom moy ci
prison bi le 6 ñu ngi ci rond point ñu ngi ci station Shell bi nek espoir donc wa niñ koy défé chaque année gisuñu aba ñimi andal ñep am nañu dess ñan tout ci ciéri bi kan awa awba awa man gisumako day waxon nañ ko no ciow mom indi bu ciow amon sax duma ko waxe ci hôpital bi ciow bu amon sax dañuy baye bañu genn fe mais duñ ci wax ci hôpital bi ciow du baye bu genn ñu ciow awa kon awa dafa am ciow nonu nga bëgge wax yi sew wa am nañ ay partenaire politique ay dañu dem campagne ñom ñu fiñ campagne ñepp xam nga ñun wa réew mi lañ ñun ay doomi réew mi lañ fepp lañ far donc ñun pass nañ fiñu faralé ki wala kër go duggu nga fëgg fekk fa ko xam day sentir aba wala mu koy enjoy donc même boudé nit kessa la comme yeen genre amna yo xam man mënumako diko won kenn sénégalais la man sénégal la faral ki gën ci réew mi ki nga xam ni buñ ko dénké réew mu yob ko ci kanam yalla nako fi yalla tek man ni ki gën ci réew amadou bakay la dégg ni ñew na man tos amadou ba dañ amadou ñew na jomay ñew mom mom boy ñew